Wow, dem sammi rek ba ay 14 heures yoy dañuy ñew daak nak yi ba ñege dekk bi rek ñu bayyi nonu xam nga yeksi quoi ci dekk bi dekk bi nak ay saketa ko wër dafa ñew tombek gosi xam nga gosi gosi peli xam nañ limay wax gosi comme sombi la quoi gosi mais buñ ko yaké ci leket ngelaw bu ko ofé day créer ben couche mu melne lu am dakh lu mel lu am dakh waw niw gi ne ci kaw waw waye ci bir oh da fay garaw day tang ay tang jeer ba pare day day fluide wa day ratax day ratax xamna peul bi ne fatmat addu botair ndi indil añ bi ni indil ko kok bi jegal ko muni tay dama son bima deme bor yele affaire yi tay mom all bi def ngelaw to kana ngelaw bi motax affaire bi kaw waw ni li kana def sedd muneko wallahi min kay wadi tan me domina nema tan man do mi ngi nonu dal sa way ñaf kok bi ba ci tat bi tank diko guux fuk saketi dajje ak ben yaaya di dox rek muneko suma keer yep lak nañ man rek ma dess way ñu ko muye yow nak yi nak muné mbar day gi fi jaar ba laalul goné yi day gi fi jaar ba laalul kale yi sa por jaar guuf sa por bi yek se guuf sama keer yep lak nañ man rek ma dess arwaay fen sama keer yep lak sama keer yep lak nañ wallahi man rek ma dess waj nako wa yow nak yi sa ginaaw nak mune mané yow day gi fi jaar laalul goné yi